nek muqaddam bo xamne bu waxe fatale nit ñi yalla bu waxe fatale nit ñi bay comme cheikh ahmed bismillah Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yadum bi dawami al abad wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi al tayyibin wa sahabatihi al ghurri al mayamin ورضي الله عن الشيخ الختم والكتم أبي العباس سيدي أحمد التجاني وعن وارث سرهما بلا شقاق ولا نزاع أبا الأسرار والأنوار والفيوضات صاحب قربانية العظمى مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنام سيدي الحاج إبراهيم أنس بن مولانا الحاج عبد الله الجدة رضي الله عنهم أجمعين يا همة الشيخ إبراهيم احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد سيدي إبراهيم من مواخ لنا فيا ليت شعري ماذا أقول من دي دما قمت لما يوخ ندخ وخنا ليت كير جنلا تيبو تيبو دموسا ما ندول لنخ جي وهي سرين بشيخ إبراهيم ناس ابن مولانا الشيخ محمد ياسين ñong lay ndokel dama wédam ndax man kuma xam léwolé nga dégg luma wax lumay mëna wax waxi dof danaay wax né buñ bëggé noppal ni ñi lañ wax ci bay radiyallahu anhu cheikh ibrahim man mënuma ta'liq sa conférence ndax sama niveau égu fa bo demé ci école bi ñi ñi jox ñi wara sét ñi atmé ak ñi atmé parce que dañu raw ñu nekk ci examen motax waye conférence bi man tuti na ci ta'liq ko waye dal sétlu naané day ko doon waxtaan lo ci suhbatu fillah ando ci yalla andol ci yalla gogu ci la waxtan wax ci ndub wax ci deug wax ci muñ wax ci deddu wax ci mbeugel wax ci top wax ci ndirignal top te lolu yepp régime bi ngi gor ci ron Mawlana Cheikh Al-Islam Hadji Ibrahim nga xamne kon waxtan bari ngay bo guiné waxtan wi yépp buntu bi moy mbokk talib yi nan ut ndjuk Mawlana Cheikh Al-Islam bi muy laaj yalla pour mu fajal ko aajo mi daf na yaqdi hawaiji wa yulini al-madad wa yasluk al-alam bi nahj ar-rashad mam koy ñaan mu fajal ma sama ali ku ne xamna ali bay serin bi wax nako wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadrat al bar rahim kon ali mawlana cheikh al islam moy nit ñi jup te bu ci yoonu jup te ci kanam moy wowu laaj na la ne la wa ta'lam yow mi deug naxu nga xamne wax ci ben phrase bi ñaari heul jaadu mota waxut lene wal ta'lam dafna la wa ta'lam hal fil khalqi ahla alayhim ndax yow mi may deglu xam nga kuma gëna am ñewant kuma gëna mëna yëm bi def yalla man ibrahim nas tont li moy dedet nala nak wal ba'id
kamada man ku suri ak ku djegge ño bokku em ci man motax top gui serigne bi don wax balal ku melni mawlaya cheikh al-mushid xamna bimu ñewé ci baye dafa né subhana man ja'alahu fi sazman aswada wa huwa kana qablu kallaban duna sala kiko def tay mu ñuul dem bi wuté décidé jaaxal gaay soudan wala fodé soudan cheikhani mom bim ñëwé dafa né saddaqtu bil fayd minka muzdatayta walam yunkir li faydika 'indi ad-dahr ghayr shaqq ma deugël sa fayd bi wala jibril kenn du la wéd yow ku nekk ci xéer rok bam boubé bagassam yow nakh bi mu ko laayé bi mu bu bagassam ya bam ñëwé ba rosa dafa wala jibril ne ko bika ta'ti li rosa haythu ladayha muttaq zahibun wal qaffar ma ngi ni serigne bi rosa bi ñëw fi nga xamné dem kat yi dik kat yi fi lay ñi dajé serigne bi waxtaanam nga ñu ci baye contane nañ alhaji ibrahim mom nga xamné moy sama mom la oustaz baram djok waxon né ko fa zalika adra an nas muzkana ya fi al bi jumlati ma tahwa butun ad dafatir mu la alhaji ibrahim moy ki gëna mëna comprendre nit ñi koko gëna understand nit ñi de nga ko dippi bi nekké di lu toy di lu ndaw serigne bi wax na fi waqtam fafhi inda mahdi ba pare dal di ñu jundel woné né amna lu ñëkk lool aha kay habani muradi qabla ilmi la wa fa nashati man ala ibrahim yalla jox na suma ciakuti fi bala tay mu xam di jot ci man bala sax may sosu man ala ibrahim lepp la xam motax mu sene wax ne def na suma bir keur baye ala abdullah nas jumne ak di xol ban jigen mo am capacité pour indi ma ta'alamul asbah kon ala ibrahim mom bu ñewé ci barke maulana al hadji abdullah ci gor glu mom al hadji abdullah nas radiyallahu anhu mané lepp lu ñuy waxtaan lo nit tay boko jëlé exemple ci may mané yalaha min namuzaj yalaha min namuzaj bindina doomam maulana al hadji abdullah leta lan la ko wax daf ko ne ko alaji anni kuntu muridan li abi dama interesse sama wax di rek la indi ci lettre ni kuntu muridan li abi man suma talibe bayila al hadji abdullah wa ya sadiq al iradat qawi al i'tiqad diku deggu talibe diku am dogu mala ibrahim kon ko amu dogu man ta dag bay da nga deggu lolu ci waxi serigne bi jeulal ma mat ni ñeuk and ak mom ku melni mam serigne bay radiyallahu anhu lan la wala ibrahim daf koy zati wa ruhi wa kulli wa jumlatina shaykhi min iltika ya taj al karamat ala ibrahim sama jëm sama ruh man sama everything ni ci sa loox lo nexe jaayal bu lo nexe mayel yakam noy def ku toll ni cheikh serigne mbay doy na ndam rek na doomi alhaji abdullah nas fali lo fele la ko tek deng waccal ñewal cheikh ousmane ndjay nga xamne kel xamut lu mu domom abé ndax lu ne la wax alhaji ibrahim mané gamu ko di da nga deg ñu yoy yumti yalla muhammad sahibu lawlaka mané serigne ousmane biko bay soubi bes waxna cheikhul islam ne ko serigne bi man dama bëgg nga tarbiya mu ne ko ousmane man musuma dañ dila tarbiya bi mala xamé batay ndax man ci himma ak hal la tarbiya parce que mom 2 ans la and ak baye fay du tak bi mu démé ba egg fam jëm ndem in safa tabir bi mu nekké ci yoyum dafa né alhaji ibrahim mom la xam ci ko xamné lawlahuma urifa ar-rahmanu arifuhu bu tono to ak bay nit du xam ya lawlahu ma duhiya al-ardu ma jabalin lawlahu lam tulfa min urbin wala ajam
lawlahu man yahtada lawlahu man yartaqa lawlahu man ya'tala wa yaqra bi famin bu donu tonok bay duñ law asaman ak souf bu donu tonok bay xet du am lak bu donu tonok bay kuy jup bu donu tonok bay kuy jang bu donu tonok bay kuy kawé bañ lay magal manako ñun xamuñu ko kon maulana cheikh alhadji ibrahim radiyallahu anhu bu ñëwé gubal ñu lool jëp del la ñukal gi ci ñun moy li sëriñ bi def moy nañ jang xam dimbalé ñi ñu raw sëriñ bi wax nako ci tawaduun ne ballighu anni walaw ayata kon maulana cheikh alislam alhadji ibrahim mi nga xamné ci mbëggiram ci yoonu bi neena ba bay tu'arif ishraki washakki wal'ujbi han bihubbi rasulillahi fil qurb wal bu'd malala ibrahim ma danc bokale danc sik sak danc lumay saxa man wara yim man ngir lan ci beug yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bo jam'u ak bo farqo fil qurb wal bu'd male bo jam'u ak bo farqo qad a'lima kullu nas mashrabahum deng kon maulana cheikh al islam hadji ibrahim mom male serign bi jeureujeuf ci ni ñu ko jangale ne xañu lol netale bi yene mako gëna xam baye ci njub tok na ci neegam rajom bi di xaw suuf rek mëna serigne maamu jallal bi rajom mu jallal bi rek rajom bi xaw ak mu ne eskay njub dina jëriñ ba ci rajom eskay njub dana jëriñ ba ci rajom baye waji tok cheikh ibrahim djouf lima andal cheikh ibrahim dem na fi dem ñaajo sen dekk dem ko dugg ci gal gi dem gal gi gaw lol muy ñew gal gi yeex mu ne malik djouf moy baye ki tok ak malik gal gi mom bi ñibi dafa yeex di lu xew mu ne ko ndox me contre dafa dajé ñun ndox mi dafa contre le muy xam nañ séré ni bi baye le eskay contre ko de tardé rek de wol eskay contre ngok de tardé kon waxuma talibé cheikhul islam waxuma talibé tidiane kessé waxuma parce que fofu entre parenthèses ma fay def moy cheikh tidiane radiyallahu anhu bay wax na né ëlëk yowal qiyam ci madina zaria ci nigeria né mayuma kenn dox sama digënté yoon ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam kudut sama serigne seydi ahmed tidiane ta tagi na ko may ta sax duma nangu sama talibé yi talibé mi jëkëti lol de ngeral lay baye talibé seydi ahmed tidiane la waye de ngeel nu baba mu daaw taifatun min sahbi la yishtama taqmat nabi tala ma wazanu sha'atan min fard kon taifa bobu mu don wax mom la na way fi don wax nan ta dumu wa tabqa ma'a duhurin tawila wa fi akhir az-zaman tati bi faydatin يدخلها الورى أفارج رغبتي لما شهدوا من الله وسلتي مولاي فايض بي دا فاي سخت دا فاي ديس دا فاي سخت دا فاي ديس ايفيكتيفمان لا بد تمتد على البسيط حيث كانت التجاني رغم موكم يضعها اين شاء بتقدير العزيز الجبار دومي ما مراج عبد الله ناس كوم تي نيهون غا تخاو اوتي طريقه الطريقه بو da dañ la uyu ta daga teunk nit ñi ci ñubal yoonu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam parce que mama laaji li deenul raw lool mama laaji abdullahi ne li baye wax xam nga wax ne li baye wax deug la sax man du tege ci man ne baye les li mu wax ni deug la fa jidduhu jiddun wa jiddu khayruhu khaslun baye deugalam deugalam deugali ku du baye sa chaqal deug nga cheikhul islam mu ne bu mama laaji abdullahi amutone senegal kenn mu ko tere jamu xew nako li gëna mëna lor do ma adama li ci gëna jëgë yalla moy tur ak melo wa ana mazhari wara al ismi wa nas man sama feñu way man ala ibrahim man ci gënaaw tur ak melo motax kuy juf pour lor mo da ngay sonal sama rek wax nako mam haji doy mam haji abdallah
ak ma mahmoud ness bay ma mahmoud djom deug ko bañ xawé jaxlé ci pexé gaay deug nga ko dal di bindé lettre cheikh l'islam to lolu mbolé mak mu dundal bay dal na da nga dem ba jaxlé ngir non yi ko wër ngir jëf yi ñi jëf mais cheikh l'islam won la len digël ci hadratul qudsi le djubi la waxon oustad ram djom sa tukki ma bañi dem mu ne ko barham mu ne ko urana nasihu والحركات كلها باسم صريح من الحضرة التي تعلمون امرها والنجاح محقق والنجم نيغي ديم تمبولم ييغاتو بن ما ييغاتو سي يونو يي ديغال لاغا جوغي سي حضره باغا خامني خام نين بيرو تريسيت جي ساين نانكو با باي كون شيخ الاسلام موم بو جوغي نان تقازفه الاجواء شرقا ومغربا يبين الهدى فعلا وقالا وحالا يو طالب بي ورغا واخني واي لان واي دوكو تخاجو باسكو كو خامني ليب ماتنا قبل كل شيء دوكو تخاجو ها مو واخ لاكو موم صاح سي بوبام لاجنا بوبام مان لوماي دوخ لم ادري موجب السياحه التي احرني المولى لها وعلتي قبل بلوغ الحلم وفقت في العرفان كل القوم من الاجي ابراهيم قوم صخمان دوك انجلي دي وخي اي دون نو اي دون نو لما تاخ دي دم تا شيخ سيرين باي فيري لون ني توكي نانا نياتي خاي لا بن بي موي يومي دم ني جيري كين منو لا جيري مون بوبو بن توغ لا سيرين دي توغ ناتي ñaaral bi moy ngay dem di jeri di jeri ñu man serigne bay ci basam gopp la top ku bëgg na ñew top deeng kon nak bu taxir ndax conférence serigne bi def nako serigne cheikh ibrahim ñu lay dokkel waye ñu lay gëreum di gëreum bu baax sey la man wax deug yalla da nga jaglé ci bis bi groupe bi ñu wax ligéeyal faydatu tijani parce que man légolé buñ né sama groupe la sax damaay ci ndax dama xamné tir ci yalla tay tir bu yalla di mayé dara dessut ci aduna bi luddut ligéeyal maulana cheikhul islam moko wax sayyam dem dana rëcc kullu man qadra fi haqq khidmatina hina yaddu an al kull fi qadratina dana rëcc kep ku gattay lu ci ligéeyal ma bis bu feñé né lepp ci sama loxoy la nek tay ci mbudim ga ma xey nañ bis rek xam nga maulana cheikh serigne bay nim jégué cheikhul islam gañu oko ne ko doñu waxal serigne bi ne ko bur serigne bi ñu dem ci toli top tuké ñu dem ci kër yi top top ta mu ñu waxu serigne bi na bax na biñ ñëwé jëri tisbar bala ñu dem ci kër ga bayna serigne ba waxal ma ku genn ci jumaa yi bu dem na taw xam yi mag mu ko fekké mu ko net mu ne biñ jëne bayna len man de xomoo ndi mbudim ga amna lu ci li ci nopali waye dama bëgg ñeen jëriñu motax ma sant leen ko kana xamoo leen ne man na buddi garab yépp ci xafa xit man la jibraay garab yépp man na ko buddi ci xafa xit bi kana xamoo leen ne ba yalla amale abad ba azal azal ba abad bi na la ñew amul lu fi mësa jaar man ala jibraay lu ligéeyal na mo loolu ko déwé sax ñu ko diti ha amul lu fi jaar lu do ligéeyal na kon man ma gis ne ligéeyal cheikhul islam ala jibraay moy solution bi moy raw way fi ngay amé deug fi ngay amé njub fi ngay amé zourdou fi ngay amé mbolem profit bénéfice bo xamné out a soxla nga ke ci yalla pourquoi pas ñu wara tok def ben mouvement wax né ñun dañuy liggéeyal faydatu tijani ta faydatu tijani moy jëmmé maulana cheikhul islam bu bay wacc ton faydu am dé bu bay wacc ton faydu du am lolu na leer dengo ko seydi ahmed tidiane buy beug la faydu parce que dafa xamne cheikh maulana cheikhul islam mu ngi ñew mbolem tariqay 24000 ñaar fukki jinné tariqa ak ñent yépp bay lañ doon ut ñepp la ko yalla xagn bam de seydi ahmed tidiane mi nga xamne mbolem tariqay mom lañ doon ut ibn arabil hatimi bëgg ko xëccio ci pey ko pey yalla bi ne ko tégal basami wax pey yalla bi ne ko tégal dengo ko mbolem ko yëkëti pey yalla bi ne la tégal ñom ñu bay lañ doon ut sen mam bu taxoton ak ñun bu taxoton ak mom ñun ci kamba halkande lañ nek bu taxoton ak mom ñun dañoy tor bu taxoton ak mom ñun duñ sax exist duñ am de nga ko kon pourquoi pas ñu ne jëre jëre bay Sayyidi bar xamna sax leen sen nopi tan daw
يسوقهم الى الهلاك لا يمجو منهم الا من وفقه الله محبه سيدنا الشيخ التجاني لغي بوركو نيون دوي واخ جيريف باي رضي الله عنه لي ورا الوقت وني سوني قي اك سوني غونت دعوت ربي ان يعم هدي كل الورى من بار احمدنا صحيكم نيو واخ جيريف باي حديتي لي جيل سيني متو كو سامن اتاي سيرين بي ليغي فيلو تجاني نيو لاي غير ci njital cheikh mohammed tala cham president ba ñom bay mor ibrahima diouf mi ci la bok ñom ñu bari ñoo na def delegation ñew fekkeli ci la li fekkeli ci sayda mami ngir teranga juree jig leen defal seen programme la bo leen ko tudde wut waxuma la nak ba nga xamé na da nga leen cey jaklel lolu sante yalla bu reey la bo xamné ñun xamu sax nuñ koy waxé waye les falen falen bi defon dafa ñew denga ci keur waji fekk mo ngi xewlu waji ne ko bismillah ñewal ñu xewlu ñewal mu yexal waji ko tambali waji ma ngay ñew bala waji ex rek ndekete mom lek na bol bi ba bol bi jeex waji ex rek bol bi jeex comme lu ngoy wax mu ne ko señ bi yow fo jëm mu ne ko man de dama amul appétit ñu tuduma ben dekk ne dafa am waji fay faje ne kum faj nga am appétit dengo mune ko ha fo nga jëm ni mune ko mune ko mang lay ñaan ngir yalla bo doppé gu fi jaar bo doppé gu fi jaar xam nga wax jojum la marsé moy fo mëna xaw bo dajé ak bay do to fa jaar fo mëna xaw bo dajé ak maulana cheikhul islam do to fa jaar motax serigne moussa kané dengo ko misra ganar ak fas ak sherifi minan ñepp ak ci maulana cheikhul islam alhaj ibrahim wal ya ahli tijan law len topi marham serigne bi ñu lay ndokel ñu lay ñaanal yalla yal nga sut say mam fan amin yal nga sut sa way jur fan kam kam bi nga xamne mi ngi balle ci leer go xamne maulana cheikhul islam moko ut te moko garantie motax sumay deg ñu nan serigne ndaw si man daf may nakal barke baye ñass buma déggé koy wax naan serigne su ndaw ci ku sante ñass da na ndaw ku sante ñass ki ci mundi jiddu tay ni ngeen diko tay du wut ku ndaw mané nañ balolu serigne bu ndaw am baye ñass du jur ku ndaw ku bokk ak mom du jur ku ndaw kum yar sax du ndaw waxuma la ak ñaan serigne su ndaw ci serigne bu ndaw am dengo ko xormal ko sogo murut nga dem sayon waye serigne bu ndaw amut maulana cheikhul islam wa ba'du man rada'a fi waqtil kibar indi kaman rada'a fi waqtil sighar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بارك الله في احمد بارك الله في احمد وكرا سيدي احمد ليغا واخ ريك ني بوك دي شيخ ابراهيم بنداو خمنا لي كونفرنس بي سيرن بي ديف بنداو مانوكو موتا ليغا واخ ريك دغرا شيخ احمد نيغ لي گرم diko dila gërëm dila sant ci sa itté ak ci sa bëgg baay cheikh ahmed dam ñang boko xamut su waxé rek da xam mom kim bëgg kan la te yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam nak néna woon al mar'u ma man ahabba nit ki mom ak kim bëgg ñoy bokku dëkk ëlëk ci al janna cheikh ahmed jërëjëf
li def ci cadeau yi nak Serigne Tall ndaw mom mi ngi ma yobante cadeau.